ñu tënk waxtaan wi rek ci ñaari poñ bi ci njëkk mooy lu jëm ci wàllu muuru koor yi tàmbali woon nañ ko ajjuma bii nu génn li ci topp mooy li aju ci wàllu julli gi muy korité comme niñ ko waxee mooy feetu jullit yi wala boog benn la ci feet yi jullit yi parce que ñaar la benn bi tudd korité benn bi tudd tabaski waxoon nañ keroog ne muuru koor azakay muuru koor wala nga ne saraxu koor gi yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ñu sant ne sunu borom nee na bu nu wooree ba koor gi jeex ñu génne ab sarax boobu nag dafay laabal koor gi waaye dafay laabal sunu xol yi waaye dafay jëriñ fa mu jëm mooy jëm ci néew ji doole yi bu dee ci wolof ñu tuddee ko muurum koor lañ ko gën a miine dagan na ñu génne ko bu korite gi desee ñaari fan waaye fi muy nekkee farata nag nga xam ne war la mooy bu ñu salaatoo ba pare diggante julli suba ba baa ngay dem julli ji foofu la waree diggante boobu moom obligation la ci ki ko war a génne mu génne ko balaa muy dem waaye maye nañ nag nga génne ko 2 jours avant ndax fa mu jëm amaan na ki nga ko war a jox mu war koo jullee mu teel koo jot balaa julli ji ca la koy gën a jekku mu dem julli ji ba ñëw te yow tamit boo yéexee ba julli ji dootul tudd muuru koor mais dina tudd sarax waaye dootul amati doole yi muurum koor waxoon nañ la keroog ne la jëw du yàqu koor waaye dina taasal koor wax lu dul dëgg du yàqu koor waaye dina taasal koor lépp lu ñuy sib boo ko defee ci koor sa koor mën na bañ a yàqu waaye koor gi nag am na taas dafa bokk ci li koy laabal saraxu muuru koor boobu ngay génnee jar naa bàyyi xel kon ku ko mën rek na nga ko def ki ko mën nag jafewul ki ko mën mooy kan mooy ku am lu mu dundee tey xam nga dañ naan la azaka da ngay am loo dundee ren ba déwén pour mu war la waaye muuru koor boo amee añu tey rek war na la boo nekkoon faqir bi gën a ñàkk amoo sax loo añee tey waa koñ bi dajale muuru koor yi jox la nga dindi ci li nga mën a añee mu des rek da ngay génne muuru koor kon muuru koor war bi jafewul mooy boo amee lu ëpp sa añ war na la ndeke nit mën na ñàkk muuru koor ñu jox ko ay muuru koor mu génnewaat muuru koor ci biir muuru koor yi ñu ko jox bu ci génnee lim mën a faree bésam rek ne xam ne léegi war la ci moom lu dul nag daf kaa jot ginnaaw boo xamee ne julli gi weesu na loolu même boo ko génnee sarax lay tudd waaye tuddatul muuru koor su dee ku ko mënoon defu ko sanction lay doon mais bu dee ki ko mënul woon nag du nekk sanction ci moom ndax yàlla nee na du togg benn bakkan loo xam ne attanu ko wala lu mu ko joxul laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataa kër gi itam duñ bàyyi benn bopp yi ci kër gi ñëpp koy génne góor ak jigéen mag ak ndaw même xale bi gën a tuuti da nga koy génneel ñi nga war a génneel itam mooy sa famille sa soxna ak say doom wala sa waajur bu amul doole sa yaay wala sa papa su dee mënaluñu seen bopp yaa leen di génneel buñ mënalee seen bopp nag ñooy génne waajur wi itam soxnaam ak doomam su doom yi mënalee seen bopp ñoom ñooy génneel seen bopp buñ mënalul seen bopp nag papa moo leen di génneel soxna nag moom bu mëneeg bu mënul borom këram a koy génneel maanaam soxna moom ajuñ ko ci boo ko mënee ak bu ko mënul kon gis nga waajur bu mënalee boppam dund bi day wàcc doomam doom bu mënalee boppam dund bi day wàcc waajuram waaye soxna même bu mënalee boppam dañ naan la yaa koy def même bu la ëppoon alal yow yaa koy def lu dul moom mu baal la ko ne la garaawul mën naa génneel sama bopp loolu moom moo la ko may waaye lu dul loolu rek moom war bi du wàcc ba abadan li tax sharia def ko nag dafa jàpp ne dundal soxna farata la moo tax kooku sa wareef la du la wàcc ba baa ngay génn àddina te dundal sa doom dalay wàcc
doom boo koy dundal ba mu mënal boppam dundal ko nekkatul farata ci yow léegi boo ko dundalatul doo am bakkaar waajur bu mënalee boppam dundal ko du farata ci yow boo ko defee di nga def lu baax soxna nag dundal ko day nekk farata ci yow ba baa ngay génn àddina waaw donte ñun sax léeg-léeg am ci ñun ñu bari ñoo xam ne bu ñu jëmee mag rek dañuy wàcc seen bopp duñ xaar kenn wàcc leen waaw jëmee mag rek dañu naan ñoom dépense bi wàcc na leen daal léegi c'est fini jeex na ay ca xale yaa ngoog seen yaaya ngoog ah wax na de du noonu de moom nag bu la ko baalee garaawul waaye même boo màggatoon ba sëgg yow la war boo ko mënul nag mën nga ne mënuma ko mais mënoo koo mën ne man léegi mag laa wàcc na déedéet fii ak mi ngi nekk sa soxna du la wàcc même bu la ëppee alal moom nag boo amee compréhension ne moom daal bàyyi na toppatu la ko waaw kay loolu la waaye la ko doomam di defal loolu doomam la war bu ko defee yooyu tamit ñu di ci bàyyi xel ki nga xam ne sa jarbaat la sa vacancière la sa gan la sa lu mu mën a doon sa turandoo la ñu jox la ko du tax mu war la même bu nekkoon ci yow 20 ans taxul mu war la même buñ la ko mayoon taxul mu war la su dee way juram nag daf ne la su ma sañoon nga féete ko génneel ko nga ne ko féete woon naa ko génneel ko amul problème waaye daal ku dul sa doom ak sa soxna génneel ko nekkul farata ci yow wala way jur boo xam ne génneelul boppam mbaa mënalu ko boppam ñooñu farata la ñi ci des ñëpp nag ku la neex mën nga yóbbaale waaye du nekk obligation tekkiwul ne waroo génneel sa jarbaat déedéet waroo génneel sa jànq bi liggéey ci kër gi déedéet soo ko mënee yóbbaale ko boo ko mënee yóbbaale nee ko man danaa la defal sa muuru koor ak jaamu yàlla la rek mais charia da lay won ne rek du obligatoire ci yow waaye nag boo ko defee def nga lu rafet ki ñëw vacances ci sa kër mbaa mu nekk sa jarbaat yàgg ak yow di liggéey nga génneel say doom beddi ko ci rafetul dëgg la diina may na la ko du la ci yedd mais rafetul te mën nga ko yóbbaale sa kàttan may na la ko yóbbaale ko wàññiwul dara tiyaaba la rek bi ci des itam mooy ni muy toll waxoon nañ ko mooy sa ñaari loxo yii loolu la ñuy tuddee mudd ñu jël nit ku diggu dóomu nit koo xam ne njoolul ba mu ëpp waaye gàttul ba mu ëpp tamit maanaam ay loxoom guddul ba mu ëpp waaye gàttul ba mu ëpp nekk nit rek ku xaw a diggu doomu xëy na lu jafee mesurer li ci nit ñi waaye danañ di wax ne nit moom bu weesuwul 51 m 50 nit ku gàtt la waaw diggante 1 m 70 jëm kaw 80 85 nit ku njool la waaye entre 60 70 nag kooku njoolul gàttul yooyu léegi-léeg ñu nattee ko waaye li am solo yeneen sallallahu alayhi wasallam da daan tàllal nii ñaari loxoom duy ko ba mu fees sotti ko loolu mooy benn mudd nga duyaat ba mu fees sotti waat mooy ñaari mudd nga duyaat ba mu fees sotti muy ñetti mudd nga duyaat ba mu fees sotti muy ñeenti mudd benn nit loolu la war a génne loolu nag amaan na buñ ko nattee mën naa mat ñaari kilo mën naa mat 2 kilo 300 mën naa mat 2 kilo 500 yàlla xam mais du ko sori du ko sori 2 kilos ngoog su ko defee yooyu nag boo ko xëymaa su boobaa comme ci jamono peese la ñu nekk boo xasee xam ne ñeenti tibb yi 2 kilos la wala 2 kilos nangam la yow loolu ngay peese lu ci boutique bi rek ne ko defal ma ko même bu doon ne dafa nekk 2 kilos 300 ci misaal te ñun amuñu habitude di peese 2 kilos 200 ki 300 mais arrondir ko rek def ko 2 kilos 500 li ci des mu nekk sa sarax waaye bu manqué nag boo ca tegee nga def ko sarax baax na mbaa nga yemale ko ci waaye bu tegee it wàññiwul dara sarax la rek ñi ngi koy jox itam koo xam ne dana ko aajowoo nit koo xam ne jàpp nañ ne bokkul ci ñi mën a lekk azaka képp ku mënul lekk azaka rek mën ngaa jël muuru koor waaw yow mi nag ñi fi mënul lekk azaka bëriwul de waaw xëy na nag sabu mën naa bëri waaye ñi fi mënta lekk azaka parce que képp ku dul génne azaka mën ngaa lekk azaka fii ñi fi génne azaka bëriwul ku dul génne azaka rek mën ngaa lekk azaka ku amul loo denc ren ba déwén te doo ko soxla ci sa dépense bu ñu la joxee azaka mën ngaa jël
koo xam ne nag da ngay génne azaka moom yow amoo droit lekk azaka yow waaw amoo droit lekk azaka ni ki noonu su boobaa nag ñu jox ko ñu ko aajowoo ñi ñàkk nag dafa am ay catégorie am na ñu ñàkk am ñu gën a ñàkk jox ki gën a ñàkk te jege nag moo gën su fekkee am na looy joxe distance tamit bu sori dëkk ak dëkk na am charte fekk ñi nga dëkkal ku ko aajowoo nekk fa waaye li gën mooy nit buy joxe muuru koor mbaa azaka mu joxe ko fi mu dëkk ndax ñu ñàkk ñi mu dëkkal ñoom ñooy teg bët ci alalam